day am lu ñuy dëgmal muy bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisub Touba bis bi nga xam ne murit yëpp dañ koy waajal di ko nekk yàkkamti ko lool muy bisu màggal gi nga xam ne bisub cant la Serigne Touba wax ni képp koo xam ne kii sama mbég sa mbéga bu bis bi egsee na ma si sant la sama borom muy bis boo xam ne ñi ngi seenu ñëpp sedd na ñëpp daanu fiy teew muy góor ak jigéen mag ak ndaw muy bis boo xam ne bii jullit yi dina ñëw ku dul jullit dina ñëw ñëpp danañ teew fekkoon ne nag si liggéey bii nu bëggoon nag laabirante ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkke Touba xam ne suñ borom da leen a defal tawféex ñu dëkk ak sëñ Touba fii si dëkk bi waaye laabirante ak mboolem koo xam ne am nga yéene ñëw màggal si bàyyi ko fu mu mën a doon si àdduna ñëw ngir bisub sëñ Touba bi rekk lekkati la ak ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir donte ñëwuñu ngir bisub siyaare si wala pas-pas indi leen waaye daal xam nañ ni ñoom ñëpp jóg nañ dëgmal Touba ndax xam nañ ni àddina bépp fi lañ jawal wut si kenn ku ne la ngay sàkku amaana boo ñëwee da nga ko fi jëlee da nga ko am ñuy bëgg a soññenteeg ñoom ci ndigal lu yees li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko muy kàddu yoo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ci lu baree bari dégg nag su ma ko waxee mooy am du rek dégg ab nopp rek kay dégg waaye tàbbi na ci nopp yi waaye jàll na ci xol yi ba jàpp nañ ko ndax sëriñ bi wax ne dafa bëgg nu gën a def yitte ñu gën a jox yitte worma yi nga xam ne warloon nañ ko ak dëkkub sëñ Touba bii ak worma ji nga xam ne warloon nañ ko ak njabootuk sëñ Touba tax sëriñ bi defoon ay fàttali mu jëm si loolu lépp muy taxawaay boobu nu war a am muy taxawaay yoo xam ne naka jekk nag bi jamonoy Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko suñu borom fayal kenn ku ne xam na ni mandar defoon na bataaxal boo xam ne bii njabootuk sëñ Touba gi mu fi nekkaloon yëpp mandar gaaloon nañ ko ngir ànd gun ànd ak moom si loolu yi nga xam ne ay matuwaay la yu mu jëloon ngir ñu delloo njukkal sëñ Touba si dëkkam bii poñ yooyee nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad tànnoon bu nu doon xool tey li si Cheikh Mountakha dolli si loo xam ne dañ koy wax sax si saayir ndax baatin bi moom mi ngi fi woon naka jekk mooy dégg nañ ko muy wàllu politique muy wàllu jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo Touba si anam yoo xam ne bokkul ak anam yu jaadu mooy ñi nga xam ne dañuy jël lu nu moomut boole ko seeni bërëb moo xam bërëbu dëkkuwaay la moo xam bërëbu liggéeyukaay la wala ñi nga xam ne dañuy nekk daal si li ñëpp bokk ñu jàpp ni ñoom rek ñoo ko war a jariñoo wala nu leen si soob doxee waaye lu dul loolu rek lii nga xam ne moom la sëñ Modou Mountakha tànn poñ yooyu sëñ Abdou Lahad xaatimoon na ko si bataaxal boobee njabootuk sëñ Tuubaa gi fi newoon yëpp sëriñ tàmbalee si sëñ Soy bokk sëñ Saliou ak sëñ Abdoul Khadir sëñ Murtada ñoom ñëpp mandargalaan nañ ko kenn ku ne wane woon ànd gu mu ànd si liggéey boobu ànd seeg Cheikh Abdou Lahad loolee nag la sëriñ bi bëgg nu yeesalaat ko ndax àddina moo baaxoo noonu suñ borom moo digle nuy fàttalee te sëriñ Mountakha li nga xam ne moom moo ko war mooy di digle ak di fàttalee loolu nag ba mu jotee def na ko waaye nag dafa tànn nag ki nga xam ne naka jëkk noonu la ko waxee ni moom mooy kaaraangeek yoon wi muy maam Cheikh Ibrahima Fall mu ne mu fàttali ne naka jëkk Cheikh Ibra Fall mooy kaaraangeek yoon wi kon liggéey boobu teg na ko si loxol njabootuk Cheikh Ibra Fall gi ñu fas yéene ko ànd ak murit yëpp rek ak képp koo xam ne am nga pas-pasu rafetal wala sàmm war ma ji nu ànd liggéey boobu waaye sëriñ bi tànnal nu aw yoon mooy ñu laabirante si ñu maslaa si ñu waxtaan ñu diisoo si lépp li nga xam ne wuute na ak li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi wala nekkin wi ñu war a nekke si Touba loola di doxin wunu sëriñ bi digal nu aw sa ñu fas yéene sàmm loolee ba ni mu ko waxee rek li mu bëgg dina am te xaddu dam deret du tuub ñi mu ko santit di njabootuk Cheikh Ibra Fall gi bi mu nu ko santeet def nañ ay waxtaan yu yaatu tànn nañ ci kër yëpp kër gu ne tànn nañ fa ab lim ñooñee ñu jël leen dugal leen ci liggéey bi waajal nañ leen waxtaan nañoo ak ñoom it ñu leen di soññi Baye Fall ñi nga xam ne ñoo tuddoo ay Baye Fall te am tawféexu sëriñ bi sant leen lii digal leen ko ñu fexe ba sàmmonte ak li nga xam ne moom la leen sëriñ bi digal sëriñ bi dafa wax ni nañu laabirante nañu maslaa nañu diisoo nañu soññente waaye bu kenn jëfe sam xel si liggéey bii ndax du lu nuy fayiku du lu nuy fayee bor bu si kenn jàpp ni dañ laa jox aw carte wala ñu jox la am mbubu
wax la ne bokk nga ci liggéey bi nga yaakaar ni da nga see war a jëflante ak nit ñoo xam ne da ngaa seqoon ni wala da ngaa war a topp sa bakkan ci la nga xam ne moom lañ lay defloo waaye waxtu wu ne ngay jàpp ni Cheikh Rafa la ngi sa ndijoor Sëñ Tuubaa ngi sa càmmoñ mu leer la ni ñoom ngay liggéey bii ñoo la ko sant te lépp loo ci def ñu ngi jàkkaarloo ak yow loolee doy na sëkk nga mën see sukkandiku ba lépp loo ciy def mu doon loo xam ne du wuteeg la sëriñ bi bëgg ñu soññ waat rek suñu bopp di soññ bokki Baay Faal yi màggal gaa ngi ñëw sëñ bi day am gan ñu ne nañ gën a ànd ak sunum xel nañ gën a ànd ak ràññee nañ gën a ànd ak dal gani sëñ Tuubaa it waruñu leen a toroxal waruñu leen a xatal waruñu leen a yamale am na si loo xam ne am xel rek a koy def ndax sëñ Tuubaa moo woote ñëpp dañuy wuy si kon diggante fii ak màggal doxin woowu danañ ci am ak dal tuuti waaye nag yëqu dara si li nu war a def muy li sëriñ bi bëgg faw ñu taxaw ba mu loolee am waaye nag si defin wi dinañ ci am gën a dolli ak dal gën a dolli ak laabirante ba ñi nga xam ne dañoo xamut ñu xamal leen ndax bari na ñoo xam ne dañuy def te la leen sa yeb sa lanu def mooy dañoo xamut rek ñàkk xam ne ku ko def li war si moom mooy nu xamal ko rek waaye xamal ko si ak dal xamal ko si ak teey ndax nit day toll foo xam ne fii la nga bëgg a saafara si moom soo ko yuuxoo doo ko am da ngay wax ak moom si ak dal da ngay wax ak moom si ak teey su ko defee la nga bëgg nga am ko ndax ñëpp lu baax lañ bëgg